yonen wa mawlidu bi sharafu waaji yonen wa mawlidu bi sharafu. wax nañ ci ba tàyyi ci diggante ñiy dàq ak ñiy saxal waaye dem nañ ba mujj yëg ni rek ndekete lu ñu gën di dàq gàmmu rek ni bidaa la rek gàmmu di gën a sax rek ngir njëriñam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jullit mënu ko ñàkk ci dundam ñi ni bu fekkente ne yonent bi benn jullit mënu ko ñàkk ci dundam kon gàmmul ko kenn mënu ko ñàkk moo tax tabaarakallahu li xew ci réewu arab yi léegi jox nañu mag ñi dëgg mooy ña ko doon weddi ñépp mujj nañ d'accord ci ni léegi nañuy gàmmu ndax bu fekkee gàmmu mooy waxtaane juddu yonent bi dara nekku ci man ya loolu de la mag ñi waxoon kon tabaarakallahu suñu mag ñi yàlla nañu leen yàlla fayal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo màgge noonu ndax dañu wax ni abul bashar mooy sayyiduna adam kuy mbindeef rek ci moom nga bawoo ci abul bashar moomu yonent bee tax yàlla bind ko kon màggaayu yonent bi kenn mënu ko melal laa yaarifu llaha illa allahu jalla kama laa yaarifu almustafa illa hu irfana nitu yàlla yi ni yàlla de moom rek a xam boppam waaye yonent bi mu ñu sàkkalit benn mbindeef mënu koo xam lu dul ku yàlla may nga xam ci moom tuuti tabaarakallah moo tax su ngeen demee ci téere boobu ñuy wax alxasaisul kubra ca imam suyuti bind ko ma ngi cay wax lu am solo mi ngi cay gën a fésal màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni sayyiduna adam njuumte boobu mu toggoo woon ba yàlla sanctionné ko mu ni dafay toog rek seen ci peeri arash ñu bind ci ñaari baat laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam seydina adam ni yàlla maa ngi lay ñaan njuumte bi ma def yàlla nag ma ko jéggal ci sa barke jaam bii ñu tudde muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom bi ni ko waaw lan moo tax nga sàkku ma jéggal la ci barke tur jaam bii di muhammad mu ni ko dama xam ni sa tur wi fonk nga ko fonk goo xam ni beneen tur boo jël sësale ko ci rek xam naa ni kooko kon moo gën ñëpp ma lay ñaan ci barke ki gën ñëpp nag donte gan juddoogul nga baal ma ci barkeem yàlla ni ko baal naa la ci barkeem waaye na nga xam ni aadama maa ngi la bind ci barke jaam boobu ngay wax muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi moom ak ñëpp ci barkeem la yàlla bind ñëpp wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi moom la borom kër gi wax si wa sayidil mahmudi wa huwa habibu wala wa huwa rasulu sallallahu alayhi wa sallam kon loolu gën naa fésal màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mbooleem koo fi mën a barkeeloo ci barkeem ma nga jële barkeem boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam yonent la moo xam nitu yàlla la moo tax téere bi nga xam ne xadra bi miin nañ ko ca borom kër gi di ci référé wu lu bari muy almawahibu laduniya cheikh alhaaj malik tudd na ko lu bari Qastalaani defar ko ca sharxa ba ñu koy wax zarqaani yàgg nañoo toog fii ci mihrab bii di dégg borom daara ji cheikh Mouhamadul Mansour di ko toj di wax ni suñu maam aadama moomu kat bi ko yàlla bindee mu njëkk dafa daal di bind sayyidatuna Hawa def ko muy jigéen nee na ci saasi rek xelam daal di yëg ni kii jigéen la mu bëgg ko teg loxo malaayika yi ni ko jox ko canam seyduna aadama ni leen lan mooy canam ñu ni ko canam mooy am na sa sët buy ñëw ci mujj jamono di mottali seenu rang muy seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam can gi mooy na nga julli ci moom ñetti yoon mu dog la dagan cheikh Mouhamadul Mansour waxtaanee na ko fii ba tey kon tabaarakallahu màggaayu yonent bi kenn mënu ko melal yonent bi nag bu màggee noonu kon waxtaane bu si juddoo mbégte la war a doon ndax amul benn mbégte bu ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax huwa rahmatul uzma
mooy mooy yërmande ji yàlla bi gën a mag ci àddina bi nga xam ni yéeféer yi sax bokk nañ ci yërmande ji ndax bu njëkk ku musa tooñ ci saa si ñu teg la at mbugalum ku tooñ waaye yàlla ruse ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba loola amatul maa kaana allahu muadibahum wa anta fihim wa maa kaana allah xaw ma nu ko alquran wa maa kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa maa kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfiruun yàlla wax na julli ji ni leen feeg yonent bi ci seen biir mbugal dootul wàcc ci yéen muy mbugal mu ngeen di teg bët waaye mbugal a ngi am ba léegi nag mu ni waaye nag feeg itam yéen a ngi saxoo njéggalu itam ci barke yonent bi ma di leen jéggal kon tabaarakallahu yonent bi léppam yiw la yéppam leer la yéppam mbégte la yéppam yërmande la waaye boroom kër gi wax nag ni tànn na bisu juddoom muy occasion bi njaboot gi di daje dañuy daje pour lan mu ni dañuy daje ngir fàttali jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jikko yi nga xam ni jullit bu nekk pour mu mën a taxawal dundam pour mu mën a defar boppam tabax boppam ba mel ni yàlla bëgg faaw mu jël jikkoom yooyu nampe ko ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy royuwaay bi laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ndax yonent bi bu ngeen gisee ni yàlla waxeek moom ci alquran laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana daf lay jàngal ni uswa sulukiya la uswa sulukiya la mooy lépp yonent bi am njàng la mu jullit yi war a roy ca la ca tolloo ak ñoom kon tabarakallahu looloo tax mag ñi taamu ko muy bis bu rëy di bis bu am solo boo xam ni bu fekkente ni dañu koy màggal bu ñu ko yemalee ci tànt ay tànt daje ay daje coow dem ëpp na loolu lii njariñ li dëgg-dëgg mooy daje fàttali jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkaayoo ci àddina bi soxla woo ko rawatinaak nag suñu jamono bii ñu toll tey te yàlla waxoon na yonent bi ni ko wa kullan naqussu alayka min anbaai rusul ma nuthabitu bihi fuaadak wa jaaka fi hadihi alxaqu wa mawcidatun wa dikra lilmuminin moo tax ñu baree bari ci borom xam-xam yi di tegteloo aaye boobu ci yoonal gàmm ndax yàlla moo ni yonent bi kaay ma gàmmul la li ma lay gàmmule mooy dama lay nettali histoire ñi la jiitu ba nga mën a gën a dalal sa xel ngeen gis ni kon amul kenn ku dul soxlawoo ñu dalal xelam ci li ñuy wax tasliya léeg-léeg nga nekk ci xat-xat wala tiis-tiis ñu fàttali la baat ba orienté waat la tegaat la ci yoon nga xam fooy teg sa tànk bu yàlla waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag kon ñun jullit yi taxul ñuy wax bu ñu yàlla dee fàttali yonent bi wala bor histoire di ñu fàttali jikko yonent bi kon pour ñu war a mën a roy ci moom moo tax su fekkee waxtaane wuñ yonent bi jéemu ñoo roy ci moom ay jikko rek gàmmu amatul sens mu mel ni kon loolu dafa jur yu baree bari jur na ay njëriñ ci wàllu social ndax bari na ñoo xam ni tey seen relation mi ngi sosoo ci daje Tiwaawan gàmm ñu gisante la sëñ Babacar daan wax gisante waxante xamante soppante dimbalante kon tabaarakallahu ci njëriñ yi la bokk na ci njëriñ yi mbe ci wàllu économie da ciy feeñ ndax jaaykat bu nekk bu amee marchandise am bu sañoon indi ko ci jamono bi gàmmu ndax la muy jaay gën a bari kon ba tey ci njëriñ yi la waaye bokk na ci njëriñ yi it tabaarakallahu ñu nga ñëw taataan fi ci kilifa yi dégg ñu wax la ne la yonent bi kat ku dëgg woon la nga jéem a dëgg boo fi jógee yonent bi ku muñoon la nga jéem a muñ boo fi jógee yonent bi ku amoon sago la nga jéem a am sago boo fi jógee yonent bi ku tabe woon la nga jéem a tabe boo fi jógee yonent bi ku féexaloon xolam la ci li yàlla yi defal jaam yi nga jóge fi ni naa jéem a defar sama xol
ndax jéem ko roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko topp par jikko ba àgg na ba mel na nga war a mel. kon njëriñ yu baree bari la gàmmu ëmb. Cheikh Al Hadj Malick nag indi ko boole ci beneen buuñaa mooy mag ñi mu jàngaloon yar leen war na am benn séminaire boo xam ni bu annuel lay doon at mu jot mu dajeek ñoom déglu problème yi ñu am ci seeni gox ñu wax ko mu wax leen ay solution ñu jër yóbbu. masala yañ daan jàngale ca mu jaaxal leen Cheikh Al Hadj Malick ubbee leen ca ñu jël atte yi yóbbaale la ñu soxla ci seen digganteeg seen borom ci dolli ko ci ay ijaazaat Cheikh Al Hadj Malick defal leen ko ñu yóbbaale. kon ngeen gis ni benn xeer la bu lare ay picc macha allah. kon yàlla nañ ko yàlla fayal. nañu fexe ba bu ñu fi ñëwee ñu jéem a jëriñu ndax Cheikh Mouhamadul Mansour daan na wax ni fu dara dul jeexe ku fa nekk ba jóge fa ca amoo fa dara yaa fa wutul dara. ca xadra bi xadra yàlla la, dëkk bi dëkku leer la. nitu yàlla ba jóge woon Mauritanie wax njabootam ni leen xalila yauja wanzila bi tiwaawonu fiiha al yumnu waaye nag lil mutayaamine. bu leen romb mukk dëkk boobu ñuy wax Tiwaawan ndax dëkku Alaaji Malick la. Alaaji Malick nag fu mu nekk leer dootu fa jóg. mu ni waaye na ngeen fexe nag balay tax ngeen jëriñoo leer gaak barke ba mooy ngeen wut ko fiiha al yumnu lil mutayaamine. kon buy taw nga dëpp sa ndab doo am dara. kon tabaarakallahu mag ji faggul nañ ñu yoon yi ñu war a jaar pour texe tey ak ëllëg. li ci des mooy ñun ñu jariñoo ko. jariñoo gi mooy ñu dippi suñuy ndab taw bi man cee wàcc ngir man ko feesal. loolu mooy ñu jéem a defaraat suñu bopp xam ni bu gàmmu dëgmal see dañoo war a nafaraat suñuy xol fóot li ci nekk ci ay tilim tilim raxas ko. la ca nekk ca kañaan ñu dindi ko, la ca nekk ci rëy ñu dindi ko, la ca nekk ci xeebeel ñu dindi ko, la ca nekk ci ñàkk sago ñu dindi ko. yooyu yépp ñu féexal suñuy xol raxas ko ba mu set remplacer ko nag jikko Yonent bi yu tedd yi nga xam ni mooy tax nit mën a doon doomu adama bu mat bu mel ni yàlla bëgg. su ko defee kon tabaarakallahu loolu mooy soloy bis bi ci gàttal ndax waxtu mi ngi ñuy dab. mu mel ni nag Mawlaay Cheikh Abdoul Aziz Al Amin yal na yàlla yokk leeram bu musaan jot defe naa ni ñépp daan nañ dégg discours am ci fàttali taalibe yi lan la ñuy sàkku ci ñoom pour suñu ñëwee Tiwaawan. daan leen wax ni Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu mu tedd ma bu gàmmu musaan dëgmal si moo daan présidel boppam réunion yi di woote. commission sàngam na ko diw yor, commission sàngam na ko diw yor, commission sàngam na ko diw yor. tabaarakallahu bu ñu dajee it mu defaat benn réunion d'évaluation seet commission yooyu ku ci nekk la nga doon doxal est-ce que tegu na ci yoon wala déet ak yan nga ci manqué. kon ngeen gis ni lu kilifa yi fonk tabaarakallahu lu jara fonk la ndax ñoom duñu foluwuñu. kon tabaarakallahu dañu xam ni gàmm lu am solo la ci occasion gënu ko rëy. moo tax kilifa goo ci dem këram fekk nga ko nelawatul noppalootul. barki démb maa ngi jaar ca zawiya ba ca Faas gis ñuy pentiraat di balewaat di defaraat ay weer ma ni la malaayika ya waxoon an attiru baxiru dafa mel ni bi Yonent bi nekkee leer ci biiru yaayam day dafa mel ni moo barkeel ba àddina bi léegi foo dem bu gàmmu dëgmal see nit ñi commencé chantier yi dafay feeñ ba ci Tiwaawan boo ñëwee tabaarakallahu dafa mel ni weeru gàmmu rek la chantier yi di ubbi. loolu nag barke la ngir waajal ko tabaarakallahu. mu mel ni nag kon la ci sëriñ Abdoul Aziz daan wax su dëgmal see nañu bàyyi xel ni ay ganu yàllaa fiy daje. ay jullit nag fu ñuy daje ay wëli yu kenn xamulan ci seen biir. moo tax mbokk yi nañu def ndànk ci jaamu yàlla yi. mbokk yi nañu def ndànk ci jaamu yàlla yi. Yonent bi nee na yàlla nëbb na topp bi lay yóbbu aljanna ci biir topp yi. toppal rek moo la war. yàlla nëbb na bàkkaar bi lay yóbbu safara ci biir mooy yi moytu rek moo la war. mu ni yàlla nëbb na wëli yoom ci biir jaam yi. koo gis sëñ Babacar nee na jàppeel ni waaja la. ndax nee na bu dee ni ku la romb nga ni du waaja léegi waaja romb la ca doo ko yëg. kon nañu xam ni fu ay mbooloo di wàcc ay wëli yoo ngi fi yu kenn dul xam. seen mbubb dana tilim dana fagg dana woyof waaye bu ñu waatee rek yàlla dogu. mbokk yi nañuy bàyyi xel jamono
yu mel ni jamono gàmmu ni ko Cheikh Abdoul Aziz daan waxe surtout ñun ñi dëkk Tiwaawan ñu dollee ubbi dënn yi dollee yaatal xol yi ngir fas yéenee dalal gan ñi noonu la ko daan waxe ci baatam yu tedd yi ngir fas yéenee dalal gan ñi ndax gan du dal ci ëtt du dal ci néeg ci xol lay njëkk a dal xol bi lii màndarga mi mooy kanam gu leer gan gi wàcc sa kër nga won ko kanam gu leer bu bëggoon a dalli sax danaan damay faf yam fii waaye am na nu muy demee la daloon Ibrahima rek ba muy seeti doom ja ak soxna sa ba mu ni ko sa buntu kër gi bu ñëwee ne ko du fii na ko toxal am na noo xam ne it boo ni xoolee gan day jàpp ni fii de laa bëggoon a dal waaye naa wuti feneen kon ñun waa Tiwaawan nañu bàyyi xel ni ay gani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy wàcc si ñu ubbi suñuy xol yaatal leen waaye it ubbi suñuy néeg jox leen dañ ni gan bala mu laa rey tàggoog yow dem ca koo xam ni yonent bi nee na bu la ganesee indaaleel la ay aw yiw buy dem bàkkaar yi ne woon ci yow yàlla bég ga muy bég ci seen ganente yéen ñaar day tax bàkkaar ya àndandoog moom topp ko génn sa kër waaye gan jar naa yaatal ku amul gan sax war ngaa tàllal sa loxo ni ay waay jëw leen gane ma kon nañu ubbi kër xol yi ubbi kanam yi yaatal gan ñi waaye nañu ubbi néeg yi jox gan ñi ndax bu doon weer sax jar na ko rawatina ak loo xam ni benn bis rek la yàggul nañ leen yaatal xam ni yaatal leen mooy yaatalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàggan gi yépp benn pas-pas leen takke mooy gëm yàlla ak gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu am sago ci gan ñi waxanteeg wax ñoom wax yu teey wax yu nooy wax yu dal waaye tàggoowoo bi ngay ñëw ak danga maa bett ak munoo woon a wooteeg yooyu yépp bu ci suñu yoon nekk nañu bàyyi mbir yi ak borom mbir yi mu yewenal mbir yi incha allahu muy yàlla suñu ko gëmee noonu rek mu yomb góor gi nag daan na wax ni Sénégal ñu bari dañu gëm yàlla ca wóoluwuñu yàlla waaye boo gëmee yàlla da nga cay boole wóolu yàlla xam ni yàlla dong nga man ci yow dara yàlla dong nga lay jëriñ lu dul yàlla mënu laa jëriñ ku dul yàlla mënu laa lor mënu laa wàññi loolu pas-pas sa fay yegg mooy fi mag ñi jaaroon ba tabax li ñu tabax tey su ko defee kon ñu dollee ubbil gan ñi waaye nañu am sago ci ñoom ni ko sëñ Abdou daan dénkaane daan na sax léeg-léeg yëkkati kàddoom mu tar ngir njaboot bu tontoo gan nu mu ko warul tontoo ca yërmande ju bari ja nañu bàyyi xel gan ñi nit dafay am sago ca yooyu yépp ci jikko yonent bi ñu war a roy la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yahud dab na ko xëcc mbubbam ba baatam deretal ni ko fay ma sama bor loolu tey kilifa ku ko defoon kilifa ci njabootam àddina tukki Sidna Umar riir ni ko bàyyil ma taqale boppam ak baatam yonent bi ni ko murhu bi xusni talab wa murni bi xusni qada gis nga njàngaleem yu rëy yooyu ni ko waaji kat da nga ko war a digal ni ko kenn du fayoo bor nii ndax fay ma sama bor lu ci indi poñe maa xëcc ba sama baat deretal matu ko mu ni ko kon digal ko ni ko kenn du fayoo bor nii waaye man mii digal ma ni ma bu dele ba ngeen jotee ba ngeen waxante woon jotee it fayal mur nii bi xusnil qada mu ni ko nag dele bi dafa desoon ñetti fan yeneen bi ni ko kon demal nga fay ko Omar ñëw ci waa ji pour fay ko waa ji ni ko fayuwuma ko benn bor dafa am jikko yu ma doon jàng ci moom yi ñu jàngoon ci suñuy téere ni moom jikko kii mu nekk mujjug yonent yi ëllëg noonu lay jikko yooyu lay takkaayoo am ci jikko yu desoon ma di ko jeex ca fii rek laa mënoon jaar pour xam mooy jikko sago waaye ma gis ni bu jëfandikuwul woon sago kon suñu kàddu gi du am ndax bu boobaa tàqale ngeen sama bopp ak sama baat kon nag li ma koy njukkale ci loolu wax ma fu mu ne ma dem jox ko loxo ni ko ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sëriñ bi daan na ci insister lool ci sago yi kon nañ leen ko bàyyi xel bu baax tabaarakallahu yooyu dañ ko war di jàng di ko fàttaliku di ko nafar
parce que bu fekkee dañuy ñëw toog janoo kilifa yi ñuy jàllale message ca jéemuñoo li ñuy jàng ci ñoom jéemuñu koo def appliqué mu nekk suñuy jikko dafa mel ni kon message yi des na bu baax a baax te jariñoowuñ ko kon nag lil mu tayaami ni ji day dellu si waat su ko defee kon ni ko Cheikh Abdou Aziz daan defe rek ñii ñëw itam ñu ñëw ànd ak sago xam ni dañu ñëw fekk si seen mbokk fekk si seen nawle ñu war a bokk lu xat koo xam ni fa nga dëkk yow mi ko moom yow rek xat na ci yow bu fa mbooloo dolli koo dana gën a xat waaye nag place du xat xol ak jikko mooy xat la amruka ma daqat bilaadun bi ardiha walakin axlaaqa rijali tadiqu su ko defee kon ñu xam ni mbég la moo xam ni yàlla moo ñu ko defal jagleel ñu ko ca suñu ci profité yàlla danañu jéggal suñ ci profité yàlla danañu baal suñu ci profité yàlla danañu sóob ci leer yonent bi def ñu nekk ay jullit yu baax jullit yu takkoo jikko yu tedd yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkaayoo woon loolu nag dafa am solo moo tax mag ñiy laye gàmm bokk na ci liñ daan wax qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu ñu ne ab jullit kay bu ko yàlla ne bégeel mbég xéewal gi la yàlla defal kon bégee yonent bi juddoo moo war a gën a nekk mbégte mi gën a mag ñu ni moo tax la ibnu nasir Shamsuddin ibnu nasir ad dimashqi waxoon waxtu wi jeex na wax ni bi Abu Lahab dafa amoon benn jaamum bu jigéen bu ñuy wax Suwayba bi mu ñëwee ni ko sang ma xibaar la mu ni ko luy xibaar bu mu ni ko soxna Amina am na as ndoom su góor dafa bég ba ni ko goreel naa la bi mu faatoo Seydina Abbas gis ko ci gént ni ko nu yàlla def ak yow mu ni ko maa ngi ki mbugal mu tar ndax yàlla rëbboon na ma ci alquran tabbat yadaa abi lahabin ba mu jeex mu ni ko waaye nag bisu altine bu nekk kat yàlla daf may teggil mbugal mi woyefal ma ko ngir mbégte ba ma bëggoon ba yonent bi juddoo ba ma goreel sama jaam waa ji ni waaw ida kaana hada kaafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi yowmi lisnayni daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada fama zannu bilabdi alladi kaana umrahu wala tuula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahida ko melal kon yàlla nañ ko yàlla defal yiw defal ñu topp yonent bi daan na wóor bisu altine ñu laaj ko lu tax mu ni ci laa juddu ci lañ ma yónni kon nag daf doon féete anniversaire am ci juddoom kon nag laa xarwa jullit yi àndandoo ak Cheikh Al Hadj Malick di féete anniversaire am fii ci Tivaouane anniversaire bi nag jikko la nañu ci delluwaat ñu jéem ko jàng tabax ci suñu bopp ñu ngi jéggalu ñëpp di ziyaara ñëpp di baalu àq ñëpp waxtu bi moo xat loolu lañ ci mën a jukki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. hayya alal falah hayya alal falah
ابتدأ بحمد نفسه قبل أن يحمده حامد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب صمد الواحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه في الأميين رسولا وجعله للنبيين مقبولا وبما وعد من ثواب المطيعين كفيلا. صلى الله عليه وعلى آله بكرة وأسيلا وسلم تسليما شاملا عميما. أيها الناس أوصيكم بتقوى الله العظيم الذي ألبسكم الرياس وأسبغ عليكم المعاص. قال تعالى وأسبغ عليكم نعمه ساهرة وباطنة. جل من حرم علينا سائر الإثم وباطنه وما قابلتم سالك إلا بالمهازل الأوالك. أتمنون ما لا تسكنون وتجمعون ما لا تأكلون وتكاثرتم حتى زرتم المقابر وتعاملتم كما تساممتم عن العبر والسوادر. هل وعدكم الله في هذه الدار بالخلود فنسيتم اليوم المسهود. فكيف لا إذا نزل ضيف المرتاح وما له خيرا إلا الأرواح. الله الله عباد الله واعلموا أنه ليس لهذا الجلد الرقيق شبر على الحريق. انصروا إلى جزعكم من الشعوفة والرمداء. سبحان من له ولا عليه الخطاء وأنتم أبناء السبيل. فأوسمتم كل يوم برهيل فاتلوا خير ساد فإن خير ساد تقوى وسداد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صحصحنا الله وإياكم عن دار البوار وأحلنا وإياكم دار القرار وحمانا وإياكم عن حطام هذه الدار. سبحانه هو الله الواحد القهار. أصدق ما نطق به اللسان كلام الملك الديان. كل نفس سائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن صرشها عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. بارك الله لنا ولكم في ذكر الحكيم. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله الذي لا يوصف خيره بالكمال ولا بالجلال والجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه للعالمين ليظهر فضله وعدله. شهادة من لم ينس شهادة القبلية فكان من جملة العائسين من ربهم المزية. صلى الله عليه وعلى إطرته ساهرة صلاة وصحابته لنجم ساهرة صلاة تهاقب الدهور يديم بها علينا ستره مولانا النذير. صلاة تعاقب الدهور
يديم بها علينا ستره مولانا النذير. أيها الناس إياكم وتخالف، واعتصموا بحبل الله وتخالف، وتهالف ما خلق من قبلكم إلا به، وبه يعدنا الدهر بنا به. وفي الحديث لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولن تؤمنوا حتى تهابوا. قال تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ولا في خير سالك بدين تحققوا. وسبل العافية اليوم لا تسلك إلا بالمقال، فما لنا إلا عيون ناظرة لا تبكي، ولا يزال يكسبنا لسان الحال. فما لنا إلا عيون ناظرة لا تبصر، وقلوب خاشية لا تفكر. فما أسد سمم اللسان، لأن رهائن قد خلقت عند الشيطان، فاتخذوه عدوا كما قال جل وعلا أدوا. نجانا الله وإياكم من كيده، وعمنا وسائر المسلمين بخيره، ورضي الله عن الصحابة أجمعين ومن اهتدى بهديهم إلا يوم الدين. اللهم عم بصلاح وتوفيق رعايا المسلمين ورهاتهم وأمراءهم وولاتهم وحكامهم وقضاتهم وعلماءهم وهداتهم، وكسر أنصارهم واحمي أوسطهم وأعد منارهم وأمن سبلهم وأرقص أثارهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وأنل في القيامة وأنل شفاعته من صلى عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وأنل في القيامة وجمع أثنى عليه. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. يغفر الله لنا ولكم. واجينا ومولده بشرف، واجينا ومولده بشرف.